asalaamaaleykum histoire bii ñu indi leen tey mu nga xewoon ca jamono ju jiitu mu nekk histoire bi yéeme ci benn góor goo xam ne dafa nekkoon góor gu sëddit góor gu wow xol daan dogaale nit ñi di nangu seen alal ci lu benn yërmande rawatina ñu ñàkk ña ba yàlla dal di wàcc ci moom ak mbugal moo xam ne mbugal mu métti la nga xam ne ci ak sababam ki la jaaree dal di ñàkk ab loxoom mu nekkoon lu métti ba jéggi dayoo soo bëggee xam la sa biir yëpp seetaanal histoire bi ci commencement bi ba fin bi yëpp bul fàttee abonné ci chaîne bi like vidéo bi partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu. góor gu soxor te ñàkk yërmande ba fu ñàkk yërmande em mu jëloon mécc mi di agressé ak sàcc def ko mu nekk ab liggéeyam daan tas yaakaari nit ñi waaye daan jooyloo ay jirim ci lu benn yërmande waaye ci beneen côté ba mu am benn góor goo xam ne góor gu ñàkkoon la ñàkk gu jéggi dayo mu yore woon ay xale yoo xam ne jirim lañ daan yendoo jooy ngir ak xiif bu métti ak ñàkk goo xam ne seen way juru mu ngi koy jànkuwanteet ba lu mu leen dundalee sax daf koy të waaye nag moom daf daan dem ci géej ga di nappi jën di ko jaay di si ut loo xam ne dana ko mën a dundalee ak njabootam benn bis mu dem ci géej ga dal di fay napp nag aw jën wu rëy dal di koy yenu nag ci ay loxoom ànd ak mbégte ak kontaante gu jéggi dayoo mu nga topp aw yoonam di sant yàlla nag naan maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma warsakal jën wii nga xam ne danaa ko mën a jaay tey su ma ko jaayee dal di jël xaalis bi jënd si aw ñam dal di koy yóbbul sama njaboot sa kër ga waaye ci noonu mu toppee yoon wi di dox rek ci la dal di dajee góor gi di agresseur bi mu dal di koy dokaale nag ci aw yoonam dal di taxaw ci kanamam nag jàkkaarloog moom ci ay kàddu yoo xam ne kàddu yu tar la ne ko yow laa wax jën woowu nga téye say loxo moom laa soxla jox ma ko léegi wala ma defal la bagaas ci noonu rek góor gu ñàkk nga dal di tiit nag waaye mu dal di koy tontu nag na ko sëñ bi lii mooy sama dund moom rek laa yaakaar mënuma la koy jox ndax sama njaboot gaa nga sa kër ga di ma xaar pour ma jaay jën bii jëndal leen si ñam woo xam ne danañ ko mën a añee tey waaye ci noonu rek agresseur bi dal di mer nag dal di koy song dal di foqati jën wi ci ay loxoom góor gu ñàkk ga dal di daanu ci suuf nag commencé di jooy yu métti ngir jën wii nga xam ne moom la yaakaaroon a jaay jënd si aw ñam wu mu dundalee njabootam agresseur ba nangu na ko ci ay loxoom ay xaleem ñi nga toog ca kër ga di yaakaar ne seen papa dana leen indil luñ dundee tey waaye la mu yaakaaroon agresseur ba nangu na ko ci ay loxoom ci noonu la góor gi di agresseur bi dal di yenoo jën wa nag ci ay mbaggam topp yoonam nag commencé di reetaan góor gu ñàkk ga waaye di ko ñaawal itam ci lurul benn yërmande ci noonu mu toppee aw yoonam di dox ànd ak kontante ci la yëgee ne am na luy yëngatu ci ab loxoom waaye mu xool rek ndekete jën wa mu yenu ci kàttanal yàlla jën wa dal di ko bi gémmiñ gi dal di ŋànk nag ci ab baaraamam matt ko nag matt boo xam ne bu métti la mu dal di xaacu nag dal di yooxu ca kaw sànni jën wa nag dal di daanu ca suuf commencé di yooxu yu métti ci saasa rek loxo ba commencé di néewi deret ja commencé di yool ànd ak méttit goo xam ne dafa mel ni dafa am lu nekk ci biir aw yaramam di seeñu ay yaxam waaye nag ci noonu la dal di jógee rek dal di daw def direct ca hôpital ba taxaw ca biir hôpital ba nag commencé di yooxu yu métti naan sama baaraam bi méttit bi dana ma rey dimbale leen ma si waaye ci noonu la médecin bi dal di jàkkaarloog moom rek dal di téye loxo ba commencé di wëlbati loxo ba nag ba mu yàgg mënu ko lii feebaru gangrène la lenn rek mooy saafaraam mooy dagg baaraam bi ndax feebar la boo xam ne day tax deret ji du daw ni mu war a dawee ci sa ay cër te deret ji bu dawul cër bi day mujj dee te lii buñ ko bàyyee rek mën naa yéeg te bu yéegee rek mën naa yàqu sa loxo bi ba tax na lenn rek mooy saafaraam mooy ñi dagg baaraam bi waaye nag mu dal di d'accord médecin bi dal di koy yóbbu si biir nag dal di dagg ab baaraamam mu nekk loo xam ne lu métti la deret ja commencé di tuuru muy jooy yu métti waaye ci noonu la jógee rek dal di génn ci hôpital ba dal di dellu ci këram waaye bi mu delloo ci kër ga yaakaar ne dina am jàmm mu gis ne ab loxoom néewi gëm doon néewi ba léegi arrêté wul métti gëm doon métti dafa mel ni dafay dolleeku ci noonu la gàddoo ab loxoom rek dal di delluwaat ci hôpital ba ak jooy yoo xam ne jooy yu métti la ba mu yeggee naan dimbali leen ma ngir yàlla waaye bu leen ma bàyyi nii su ngeen ma bàyyi nii rek dinaa alko waaye médecin ba dal di koy tontu nag ci lurul benn yërmande na ko yow sa loxo bi feebar bi ñu doon ragal mu yéeg dafa mujj yéeg ba tax na léegi lenn rek mooy solution bi mooy ñu dagg ko ci tenq bi surut loolu rek dana gën a yéeg te su gën a yéeg rek mën naa yàq sa loxo bi yëpp mu dal di d'accord nag ndax amul benn pexe médecin bi dal di koy yóbbu si biir nag dal di dagg loxo ba nag ca tenq ba mu nekk loo xam ne lu métti la deret jële tuuru muy yooxu yoo xam ne yooxu yu métti la mu dellu aat ca kër ga nag yoonu ñaareel yaakaar ne dana am jàmm
waaye ba léegi loxo ba méttit gi ci nekkoon mu ngay dolleeku deret jaa ngay tuuru jamono bu nekk mu ngay gën di néewi muy dëkkee nag di jooy guddi di jooy bëccëg ngir ak méttit goo xam ne méttit gu tar la gu nekk ci ab loxoom dem ba mënatuda supporter méttit ga mu dal di gàdduwaat loxo bi nag dellu yoonu ñetteel ca hôpital bi mu delluwaatee yoonu ñetteel bi médecin bi dal di koy xool dal di na ko yow sa feebar bi ba léegi dafa taxawagul dafa dem ba mujj yéeg sa loxo ba yegsi ci pëdëg bi léegi nag pour ñu arrêté ko il faut ñu dagg loxo bi ci mbagg mi sinon rek feebar bi mën naa tasaaroo ci sa biir yaram wi te bu boobaa dina lekk sa yaram wi yëpp ba mu jeex ci noonu la médecin ba dal di mujjee dagg loxo ba ci ab mbaggam mu nekk métit bu jéggi dayoo goo xam ne agresseur bi mu ngi koy jànkuwanteet ci ak loxoom mujj mel ni dafa am ay rab yu nekk ci biir aw yaramam nag di ko lekk ngir ak métit mu génn nag topp mbedd yi biir dëkk ba di dox nag di jooy yi métti di yëkkati ay kàddu ca kaw nag di ko jëmale sa nit ña nga xam ne ñoo nekkoon ca mbedd ya naan leen yéen nit ñi xool leen ma képp ku ma xool rek dootoo tooñati benn mbindeefam yàlla xool leen sama loxo biñ dagg te li ko waral yëpp muy joxe ko ci benn jën woo xam ne dama ko nangu woon ci benn waajoo xam ne ku ñàkk la bàyyi leen tooñ bu leen tooñati ndax kat yàlla ku gaaw la ci ab mbugal rongañ yaa ngay tuuru ci ay lexam mu ngay dox ay jeew ko ca digg mbedd ya nit ñi da ko xool ku ko xool rek dal di jooy ngir yërëm ko ci métit gi nga xam ne mu ngi koy jànkuwanteet mu dem ba mel ni yàlla daf koo def mu nekk ak waaraate goo xam ne dafay waar nit ñi pour ñu moytandiku tooñ ci noonu mu toppee mbedd yi di jooy rek ci la ko benn góor dal di gisee dal di koy jege si nag ñëw ba si kanamam na ko yow sama mbokk lan moo xew lan moo la dal ba ngay jooy yu métti yi mu daal di koy nettalil nag ab histoire am waaye ànd ak jooy yu métti mu ne ko man dama bokkoon ci ñi nga xam ne dañ daan dimbale ak tooñ ba tax ma dal di agressé benn góor goo xam ne gu ñàkk la dal di nangu ci moom aw jën woo xam ne mu ngi ko yoroon nga xam ne moom rek la yaakaaroon na dundalee ak njabootam ma dal di koy nangu ci moom ci ak noteel jën woowu ma nangoo woon ci waa jooju jën woowu moo màtt sama loxo bi ba sama loxo bi mujj mel nii dem naa hôpital ñi dagg baaraam bi ma demaat yoonu ñaareel ñi dagg tenq bi ma demaat yoonu ñetteel ñi dagg ko ba ci mbagg mi fii léegi méttit gi may yëg ci sama yaram man rek maa ko xam noonu ak yàlla góor ga nag ay rongañam dal di tuuru ngir ak yërmande waaye mu dal di koy tontu na ko gis nga soo bëggee mucc fexeel ba gëstuwaa ji nga xam ne moom nga tooñoon nga dal di koy jéggalu soo ko defee yàlla mën na lay musal mu dal di dégg kàddu yu góor ga nag dal di dugg dëkk ba nag ku nekk mu dugg ba di laajte góor gu ñàkk gi nga xam ne moom la tooñoon dal di rekki aw jënam ci ay loxoom muy laajte nag bañ mujj tegtal ko kër góor gu ñàkk ga mu dem nag fekk ko ci benn néegam ñax boo xam ne bu màggat la bu nekkoon ca biti dëkk ba mu dal di taxaw ci kanamam nag dal di sukk ay bëti óomam ànd ak jooy métti na ko yow sama sang bi maa ngi lay ñaan ngir jëm yàlla nga jéggal ma rek te yàlla tax xoolal mbugal mii wàcc sama kaw te maa ngi lay waatal ci yàlla ne man mii maa xalaat sama bopp gannaaw bi ma rékkee ci yow jën wi nga xam ne moom nga yaakaaroon a dundalee sa njaboot ba tax maa ngi lay ñaan ci yàlla rek nga jéggal ma rek te yàlla tax ci noonu rek góor gu ñàkk ga dal di jooy nag bi mu ko gisee ci melokaan wi yéeme wii nga xam ne moom la ñëwee ci moom waaye nag mu daal di koy tontu mu ne ko jéggal naa la baal naa la te yàlla tax ci noonu nag agresseur bi dal di nooyaat nag waaye nag mu dal di koy laaj na ko ndax tan maa ñaanaloon yàlla gannaaw bi ma nangoo jën wi ci yow góor gu ñàkk yi dal di koy tontu na ko waaw kay bi nga demee ba nangu jën wi ci man ma xam ne amatuma pexe ci laa dal di yëkkati samay loxo dal di koy tàllal yàlla na ko yow yàlla gis nga waa jii da ëpp na ma kattan ba dal di foqati jën wii nga xam ne yaa ma ko war sogaloon ci samay loxo ngir samak lottu maa ngi lay ñaan yaan nag ma won sa kattan ci moom lii daal moom laa ñaanoon yàlla agresseur bi dal di koy tontu na ko wallaahi maa ngi lay yëgal ne yàlla won na la kattanam ci man te fayul na la fayu gu gën a métti mbugal ma la tegoon ba tax na maa ngi tuub dellu si yàlla gannaaw si tey dootuma taxawati ci kanam benn jaamu yàlla naan maa ngi koy tooñ ba ilaa yawmi diini dootuma ko defati mukk ci noonu la wëlbatikoo rek dal di joxe koo nag ci kër góor ga ñàkk ga commencé di dox ci mbedd bi dëkk ba ku mu dajee rek commencé di ko nettalil histoire am bii di ko wëtandiku loo tooñ naan leen yéen jaamu yàlla yi na ngeen moytandiku tooñ ndax yàlla kat ku gaaw ci mbugal la waaye nag ànd ak la ko góor gu ñàkk ga di jéggal yépp taxul xelam dal fépp fu mu déggee xale buy jooy ca mbedd dëkk ba rek mu dal di tiit nag dal di fàttaliku jooy xale yi nga xam ne ñoo nekkoon doomi góor gu ñàkk gi nga xam ne moom la rekki woon jën wa ci ay loxoom te fekk ñi nga àndatoon xiif bu métti mel ni jooy xale yooyu moo tax yàlla dal di koy teg mbugal mu métti mii ba tax na fépp fu mu déggee xale biy jooy ca mbedd yi rek mu dal di tiit
waaye fépp fu mu gisee ku ñàkk ci dëkk ba rek mu dal di tiit dal di fàttaliku dog gi nga xam ne dog nañ ko ak loxoom ngir góor gu ñàkk gi nga xam ne toroxaloon na ko. loolu nekk ci ab xelam mu di ko xelaat jamono bu nekk dem ba bu tëddee guddi di nelaw sax day nelaw ba mu yàgg mu dal di tiit dal di buur jóg commencé di yuuxu naan sama loxo delloo si leen sama loxo delloo si leen sama loxo. waaye nag ànd ak loolu yëpp taxut loxo bi dal di dellu si léeg-léeg mu tiit dal di jóg dal di sujjóot si suuf nag commencé di jooy yi métti di jéggalu yàlla naan yow yàlla nag ma jéggal yow yàlla bul ma mbugal àllaaxira gannaaw bi ma tegee nattu bu métti bii ci àdduna. mu nekk ci noonu dem ba nga xam ne bu duggee ci dëkk bi di dox sax xale yi dañ koy daw di wax naan xool leen waajee benn jën wu mu sàccoon de moo tax yàlla teg ko mbugal mu métti mi. bu demee ca marché ba sax di lijjanti ay soxlaam nit ñi di ko daw jaaykat ya nekkoon ca marché ba sax dañ koy daw duñ ko nangoo jaay bu waxee ñu ne ko ñun duñ jaay tooñkat. mu dem ba mujj nekk ku ñu sànni ca dëkk ba nga xam ne kenn jëflantewut ak moom dara ay jege ñaaleem sax dañuy génn ci moom commencé di ko xas naan ko yow gàccal nga ñi indil nga ñi ci àdduna gàcce goo xam ne kenn mësuñu ko indil ci suñu famille. mu dem ba mujj xat ci dëkk bi nga xam ne léegi su xëyee dafay génn dem ba ci àll ba toog foofu commencé di xalaat ay xalaat yu métti ndax léegi waa dëkk bi kenn nangootu da jëflante ak moom. muy toog ci àll ba nag di xalaat naan wallaay su ma yàlla delloo si woon sama loxo bi ni ko noonu de danaa nekk ak ndimbal ñeel miskin yi ak ñu ñàkk ñi. waaye nag ànd ak lu ko yàlla di natt nii yëpp tuub na dellu si yàlla dem ba mujj nekk nit koo xam ne ku xereñ la waaye nekk koo xam ne dafay gindi nit ñi di leen omat di leen jëmee ci lu baax. fépp fu ko ab tooñkat jegee rek mu dal di jàpp ci loxoom commencé di ko waar nag naan ko sëñ bi gis nga sama loxo bi fii la yemoon li loxo bi mel noonu la meloon est-ce que xam nga lan moo tax ñi dagg ko benn jën boo xam ne dama koo foqate woon ci góor gu ñàkk moo tax ñi dagg ko fii. kon nag maa ngi lay wutandikuloo tooñ yow sama doom fexeel ba bul nelaw fekk sa biir baa ngi fees waaye nag nga bàyyi sa dëkkandoor muy fanaanee ak xiif loolu fexeel ba bum la dal. lenn si nit ñi di ko daw waaye am ñenn si nit ñi ñoo xam ne dañuy ñëw ci moom di sàkku si moom mu jàngal leen naka la ñuy tuubee dellu si yàlla. mu daan sëpp ab jëwam si suuf si di wax naan maa ngi sant yàlla mi nga xam ne jëlut sama ruux waaye daf ma bàyyi def ma nekk ak waare ñeel képp koo xam ne dafa nangoo waaw. bu nekk ci noonu nag ba ak mag dal di koy ñëwal nag mu xam ne nag léegi dee mi ngay jege si mu dal di wax ay dëkkandooram na leen su ma dee fexe leen ba sama bàmmeel ba bu ko kenn tabax ngir du ko puugarewoo lenn rek lay sàkku si yéen mooy bi ngeen ma sulee sama bàmmeel bi la ngeen fa samp ab tabla dal di fi bind ne fii la góor gi nga xam ne moom lañ dokkoon ab loxam ngir sàcc fii la tëdd tey ngir mu nekk ak waare si nit ñi. benn bis nag mu xëy rek dal di génn dëkk ba dal di dem ci àll ba waaye nag bi mu génnee toog bi ci ëllëg si waa dëkk ba kenn gisul ko ñu wër ko wër gisuñ ko ñu génn dem ci àll ba bañ demee fekk ko mu nga tëdd foofu ndekete génn na àdduna. ñi nga fekk nag ronga njëm mu nga fees dell ci ay lexam waaye nag ñi nga gis kanam nga mu ngay muuñ mel ni koo xam ne yàlla daf ko wan ak texeem ci mujj ak dundam. ci noonu la ko waa dëkk ba jëlee nag dal di koy defar dal di koy jullee dal di koy yóbbu ci armée la dal di ko fay sul nag. nit ne mujj nag commencé di dem di ziyaare ji bàmmeelam ba dafa toog di jooy di wax naan yow yàlla nag ñu wëttu waaye yàlla nag ñu musal si tooñ yàlla bul ñu teg nattu bi nga xam ne teg nga ko góor gi. dem ba mujj nag imaam ya nekkoon ca dëkk ba yëpp bu ñu yéegee ca minbar ya moom lañuy xutba di moyte ndugaloo nit ñi tooñ di leen wax naan yéen nit ñi moytu leen tooñ ndax tooñkat ay lëndam rek la lay indil yawmal qiyaama. kon nag yow mi doon seetaan histoire bi bu fekkee ne da nga bokkoon ci ñi doon tooñ fexeel bañ a nga doon tooñ nga dem jégalu leen baalu leen àq balaa bis di ñëw bis boo xam ne alal dafa jëriñ waaye ay doom dafa jëriñ waaye baalu àq itam dafay fekk mu passé. kon loolu moo doon histoire bi ñu leen indiloon tey mu nekk histoire bu yéeme ñu ngi lay ñaan rek bu fekkee abonné goo ci chaîne bi nga dal di abonné te like vidéo bi partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu.